salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo poussière bi tàmbali naa wàññeeku ci réew mi yëpp ci lii ëpp ci réew mi sax nag laay wax lu dul Dakar ak yenn gox ci nekk ci bët gànnaar réew mi bu dul loolu tamit am nañu tàngoor goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddib tey ji waaye tamit ci bisub ëllëg incha allah ci daanaka réew mi yëpp bu ñu ñëwee ci animation satellite bi dinañu gis ni guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah dinañu am ay niir yoo xam ni ñoo nar a jugee ci géej gi nar a dugg si ci biir réew mi laal daanaka réew mi yëpp comme ni ñu ko mënee gis ci animation satellite bi te bu ñu xoolee prévision yu ñuy xaarandi guddib tey ji day firndeel tàngoor goo xam ni dinañ ko yëg bu baax ci réew mi yëpp lu dul gox yi nga xam ne ñoo féetee ci littoral bi maanaam gox yi jege géej gi foofu la ñuy am tuuti féex ci guddi gi jëm ba ëllëg ci fajar ndax bu ñu xoolee Saint-Louis jëm ba Thiès ñi ngi am température yu toll ci fukki degré ak juróom-ñeent yooyu la ñuy fekki fële ca Ziguinchor Ndakaaru nar a am température bi gën a néew tamit toll ci fukki degré ak juróom-ñaar bu ñu xoolee digg réew mi température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ca Mbour jëm ba ñaari fukki degré ak benn ca Fatick ak Louga waaye dinañ dem ba am ñaari fukki degré ak juróom-benn fële ca Linguère gisaat ko tamit ca Kédougou muy température yi nga xam ne ñooy gën a kawe ci guddib tey jii jëm ba ëllëg ci fajar nar a toll ci ñu nar ko amee ci gox yooyu noonu bu ñu xoolee tamit tàngoor mooy desandi ëllëg incha allah ci réew mi yëpp ci digg bëccëg te dinañ ko amee ci boori bët saalumu réew mi température yi lu mu néew dina toll ci ñeent fukki degré comme ni ñu koy gisee fële ca Casamance bi yëpp jëm ba Kédougou mi nar a am ñeent fukki degré ak benn température bi gën a kawe nag dinañ ko amee ca Tambacounda toll ci ñeent fukki degré ak ñaar ñëw fekkaat ko ca Fatick muy température yi gën a kawe yi ñuy xaarandi ëllëg digg bëccëg te dinañ ko amee foofee ca ñaari gox yooyu noonu ma lim bu ñu xoolee digg réew mi tamit température yu xaw a kawe lañ fay am ndax dinañ am ñeent fukki degré ak benn ca Kaolack amaat ko ca Kaffrine jëm ba boori Diourbel mi nga xam ne dina am ñeent fukki degré tamit penku réew mi température yu kawe yi toll ci ñeent fukki degré ak benn ca Matam jëm ba ñeent fukki degré ca Bakel te bu ñu xoolee diggante Saint-Louis wàcc ba Ndakaaru foofu la ñu am température yi gën a néew toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Saint-Louis jëm ba fanweeri degré ak benn ca Thiès Ndakaaru am température bi gën a néew ëllëg incha allah ci digg bëccëg nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñett mbokk yi jàppale ni poussière bi tàmbali naa wàññeeku bu baax ci li ëpp ci réew mi donte dina desandi tuuti ci boori bët gànnaar réew mi ñëw ba boori Ndakaaru ànd ak tàngoor goo xam ne dinañ ko yéeg non seulement ci guddi tey jii waaye tamit dinañ ko am ëllëg ci digg bëccëg ci lii ëpp ci réew mi daanaka looloo neew seen xibaar météo mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarala yi di leen dig daje altine incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam